bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Babacar Gaye sunu nijaay noo ngi lay delloo nuyoo. waaw sa laaj bi day xam naa day mel ne mooy dangaa sàkku ci nun nu def ay leeral tuuti rek ci wàllu xutba ci wolof wala boog ñu ne xutba ci làkk wudul arab. am na vidéo boo ma yónnee am mbokk mu ci wax di taral lool xutba ci weneen làkk wudul arab, wax na ci ay wax yu bari, wax ne ku ko def baaxut kon sag ajjuma du baax. wax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosu koo def. wax na ci yu bare bari tam du moom dong, lu mel noonu bari na ñu am gis-gis bu mel noonu. leeral yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a indi nag ñaari tomb rekk lay doon. bu njëkk bi mooy wax ci diine danga koy delloo ci waroom xam-xam yi, doo wax rek di dem nga xam ne da ngay indi sa xalaat rek di wax di dem, waaye nanu dellu ci boroom xam-xam ba xam masala bii de boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ba ñooñu jiitu lu yàgg te ñëpp rafetlu ne am nañ xam-xam, dégg nañ diine ji, dégg alxuraan ak sunna, ñoom ban gis-gis lañ ci am. su loolu mooy ak maandu. loolu mooy tomb bu njëkk. tomb mu ñaareel bi bu ñoppee nag nu doog a indi nun sunu commentaire ak sunu gis-gis. xutba ci lu bokkut ak arab boroom xam-xam yi wax nañ ci, indi nañ ci seeni gis-gis. ci tënk rek ñetti wax la. wax bu njëkk bi mooy mazhabu al imaamu malikin rahimahullahu taala ak ñu bari ci ay dongaam. ñoom dañoo jàpp ne xutba ci arab rek lañ ko war a def, doonte ñi lay déglu dégguñu sax arab. boo ko defee ci lu dul arab dañuy jàpp ne xutba bi wérut. mboolem donga yi jàng yépp xëy na ñu bari danañ déglu vocal bi. téere fiq yi ñuy jàng, téere malike yi nga xam ne jàngale nañ ajjuma yépp daanaka danga ko ciy fekk lii. nga dem ca risaala ca rawatina ca saraba fawakihu dawaani, nga dem ca ashalul masalik bu al bishar ak saramba siraju salik wala sara yim am, nga dem ca xalil ak yépp lii nga cay fekk. mooy xutba ci arab daa bokk ci sart yi tax xutba bi baax, mooy faaw dees koy wax ci arab. kon al imam malik ak lu bari ci ay dongaam la wér ca ñoom mooy lii. ñaareelu wax bi mooy al imaamu shafii, moom lim jàpp ne moo wér moom ak i dongaam ak ñenn ci xanaabila yi, mooy ahmad ibnu hanbal rahimahullahu taala. ñoom day nee nañu xutba ci arab lañ ko war a def, lu dul ne ñey déglu xutba bi dañoo déggul arab. nee na bu fekkee ne ñiy déglu xutba bi de dañoo déggul arab, kon la jaadu mooy ñu waxe ko ca seenu làkk. ñu waxe ko ca seenu làkk. ida kaana saamicuuna jamian laa yacrifuuna al arabiya fa innahu yaxtibu bi lugatihim. kon la jaadu mooy ñu xutba ca seenu làkk. bu demee ca téere Shafii yi nga rawatina téere imaamu Nawawi yi yépp loolu nga cay fekk. kon jeneen wax a ngi noonu. fi ñu koy tëjee mooy ñetteelu wax bi nag mooy li nga xam ne ñenn ci Shafii yi wax nañ ko, waaye ña ëpp ca lañ ko wax mooy masabu Abu Xanifata rahimahullahu taala. ñoom de dañ ne xutba ci arab sax dañ koo sopp rek, amul dara luy wane ne farata la. nga xam ne ku doon xutba ay arab sax nga wax ko ci weneen làkk du tee mu baax, dangaa bàyyi rek lu ñu sopp. dangaa bàyyi rek lu ñu sopp. kon al xutbatu bil arabiya ne ñoom dañ ne mustahab wala yustarab, dañ koo sopp rek waaye nekkul ab sart nag, dañ koo sopp. kon loolu it boo demee ci téere xanafiya yi durarul muxtaar ak seen téere yooyu
yépp loolu nga cay fekk. kon lii mooy waxi boroom xam-xam yi. day bokk ci ak maanu nag booy leeral menn masala moo xam dafa am ak wuute nga leeral wuute gi ci am. boo noppee nag boo nee man day mazhabu imam Shafii bii liñ ci wax man moo dëggal ci man te loolu laa gëm loolu laay jàpp ñu la wax dëgg yàlla sañ nga ko waaye nag bu la xas keneen. boo nee mazhabu imam Maalik bi liñ ci wax moo ma doy ñun la sañ ko nga doyloo ko jàpp ko bu dëgër sax waaye nag bu la xas keneen naan ko yow li nga def baaxut. kon bul jël li sa mazhab wax mu mel ne loolu dong mooy diine ci ndax mazhab buñ ko waxee mooy lan mooy ma dhahaba ilayhi l imaamu mooy imaam ji nga xam ne moom ngay topp ay gis-gisam li nga xam ne xadis bu wér cëng da caa rot loolu du mazhabu kenn ñi mu ko wedd li alxuraan wax mu leer nañ loolu kenn ñi mu ko wedd ñi naan dañoo jaar fee ñay jaar fee loolu xawlan waaye dan lay doon. waaye nag bu fekkee amul texte bu wér maanaam dafa amul benn texte bu ñëw naan xutba faw da nga koy defee ci arab boo ko defut du baax loolu amul benn xadis bu koy wax. comme amu ko nag léegi taawil moo fi am ay taawil moo fi am loolu waral gis-gis yi di wuute. léegi nag ma daw ko ñëw ci beneen xaaj bi. kon xaaj boobu mooy xaaj bi nga xam ne moom dañuy leeral rek wax boroom xam-xam yi li ñu wax ci masala bi. léegi nag ñaareelu xaaj bi mooy lan? ñaareelu xaaj bi nag mooy léegi nun ban commentaire la ñuy def ci xutba ci wolof. ban commentaire lañ ciy def? bu njëkk bi mooy ndax daa am texte bu ñëw bu koy tere mooy xutba ci beneen làkk? déedéet, amul benn texte. moo tax ku ciy wax naan xutba ci wolof baaxut wala ci beneen làkk baaxut day wax rek ay xalaat day wax ji lu mu bari doo dégg mukk mu indi benn dalil buy wane ne baaxut. du ko wax ay xalaatam rek lay wax. waaye doon benn dal ne hadis baa ngi ni yonent bi nee na ku xutba ci lu du arab baaxut doo ko gis. ñaareel bi mooy bokk na ci li ñuy wax mooy dañuy wax ne yonent bi mësta xutba ci arab waaye yonent bi ni mu ganee jamono ba ni mu fi bàyyi ko arab dong lañ xam ci làkk mu xamoon doo dégg ko ci zaahir waxuma nag ci wàllu ay baatin. ñim daan xutba tamit dañu ay arab lañu ak ñu dégg arab waaw kooku noo bëggee mu xutba weneen làkk. kon jimmi laaj bi li ñaan saa son mal aux oreilles laaj bi sax dafa xorom. fekk koo xam ne pël dong la dégg ñu naan comme ndegam mësta wax lu dul pël kon waruñoo wax lu dul pël te moom pël rek la dégg di ci pël ga la nekk ay pël lay waxal. bu fekkoon yonent bi dafa dégg làkk yépp daa ko wax ñu gis ko mu jël ci benn wala ñu fi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ñu ne dem na ca ñu déggul arab waaye teewul kat ba ajuma jotee leen xutba ci lu dul arab ñu naa loolu de dalil la. waaye yonent bi arab rek la dégg buñ ko masaan bind leetar bu dul arab sax day woo ko firil. Zayd ibn Thabit moom moo daa traduiral yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ ko bindee leetar boo xam ne du arab kooku moo ko koy firil wax koo ci arab. kooku nooy mën a laaje kooku naan ndeka mësta xutba ci wolof. su boobaa man dinaa la laajaat beneen laaj dama naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day korite ak tabaski arab rek la daa xutba xaala moo tax kon yow ngay xutba wolof kon waroon ko topp foofu. dinaa la laajaat ne la ndax yonent bi mas naa waxtaan ak saxaaba yi maanaam ñu toog di waxtaan nii rek ci lu dul arab tontu li mooy déedéet. ma laaj la naa lu tax yow ngay toog di waxtaan ak nit ñi ci lu dul arab waaw roy yonent bi rek ndax yonent bi moom mësta wax dara lu dul arab. bu demee ci aj màkk ke buy wax arab lay wax ak ñoom bu toogee di waxtaan ak ñoom ñii arab lay waxtaan ak ñoom bu leen soññ ca xare ba arab lay wax. bu daa xeetu conférence li ñuy tudde conférence léegi mooy taxaw di leen leeral ay masala diine arab la koy defee lu tax yow ngay leeral nit ñi ay masala diine ci wolof kon bu fekkee da nga bëgg a topp lool rek. kon lay woowo de man jubul ci man te wax jooju wax dëgg yàlla wax ju xorom la ku déggut lu dul làkk wi nga naan lu tax mus ta def nanga loolu du aw lay. moom kay lay wi mooy yonent bi de dajale na ñoo xam ne perse dong lañ dégg waaye ba mu leen xutba moom ci arab la wax ñu ne subaa ñu na loolu moom leer na kon ñun xamuñ lu tax mu tànn xutba bi ci arab kon nañ ko ci roy. waaye ba mu juddoo ba ni mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallama arab rek lañ xam ci lu mu dégg te lay firndeel loolu mooy dañ ko daa bind yeneen leetar mu woo ko tarjamaal ku ko firil loolu lay wane arab googu la xam ñim daa waxalit dégg nañ arab kon loolu du aw lay.
ba ca tege mooy danañ faral di waxit ne xutba day wecci ñaari rakka man day mel ne ajjuma dafa remplacer tisbaar te tisbaar ñeenti rakka la ñu ne kon xutba day remplacer ñaar ak loolu it gisuma benn dara lu tax lu ko wéral loolu gisuma fenn fu mu wéree ku ci am hadis même téere fiq yi ñu jàng mukk doo dégg mukk ñu la xutba bi day remplacer ñaari rakk kon jëmmi ajjuma ci boppam dañ koo farataal mu ñëw doon ñaari rakk ajjuma ñaari rakk la su boobaa tamit dinaa laaj ne la waaw kii nga xam ne dafa ñëw fekk imaam xutba na ba noppi ñi ngi liqaam mu ànd ci julli ajjuma gi ndax danga naan ko sa julli gi baaxut wala danga naan ko imaam bu sëlmalee doole ci ñaari rakk boo ko defee julleem yàqu loolu wérul kon bu fekkoon xutba bi day remplacer ñaari rakka ki ñëw fekk ñuy liqaam ci ajjuma moom fekkewul xutba bi kon normalement bu imaam sëlmalee daa waroon jóg fay ñaari rakk kon kooku ak julleem wër tamat te ñëpp d'accord nañ boo ñëwee fekk ñuy liqaam ci ajjuma nga bokk ca julli ga sax am nga ajjuma bal boo ñëwee sax fekk rakka bu mujj ba kese nga ne fekk nga imaam julli rakka bu njëkk bi ba mu jeex ba jug taxaw di jàng faatee ak saa nga ñëw kàbbar ànd ak moom boo noppee da ngay fay benn rakka rek mu jeex ana xutba ba am na ñoo xam ne dañuy wax ne jëmmi xutba ba ajjuma li tax jërul di ko def ci làkku nit ñi mooy soxlawuñu nit ñi xam maanaam li imaam di wax boobu nag moom bu xoromu la moom lay woow moom ku koy wax war nga koo seetaan maanaam imaam li muy wax nekku ne daa doon loo xam dañoo soxla nit ñi di ko xam loolu xoromu la ndax baatub xutba masdar la ci xataba ala wala xataba fi xutbatin xutba dañuy wax ne xitaatun min al kalaami tuwajjahu ila jumhuri nnaas wax la joo xam ne da ngay am mbooloo moo xam ne am message booy jàllale nga di leen ko jox kon kalaamun yuxaatibu bihi almutakallimu jamaan min annaas maanaam wax la joo xam ne da nga koy jottali da nga koy sànni mbooloom ay nit moo tax foo dégg xutba rek mbooloo la li ilaamihim ngir informer leen wa iqnaahim nangam wala ngeen bëgg leen a convaincre ci dara mbooloo mi toog nañu xale yaa ngi dem ci gaal gi gis nañ loolu kat soxla nañ nit ñi wax ci wàllu diine nga taxaw wax ci la ca nekk su ko defee ka naroon dem daal di bàyyi ndax lan message bi dafa jàll mooy yàlla gi dafa bari nga taxaw xutba fàttali nit ñi ci mooy yàlla li ci yàlla wax li ci alxuraan wax su ko defee nit ñi daal di daytal man de xutba bi wax dëgg yàlla xutba bii laal na ma lool man de dinaa góorgóorluwaat loolu la xutbay jariñ boo nee kii wax soxlawuñ sax maanaam da xutba day mel ne alxuraan juy jàng nga xam ne même bu ko nit ki xamul sax garaawut ndax alxuraan boo koy jàng même boo xamul lu muy firi da nga ci am tuyaaba am ñoo xam ne ñoom loolu lañ wax te xutba ngir waara boo demee ci Fawaakihu Dawaani ba muy leeral xutba dafa ne xeetu ay wax la jox nañ koy jox ngir waar nit ñi ak fàttali leen xutba tazkir la fàttali la moo tax boo xoolee ci réew mi xutba yi ñuy partagé ajuma jot nga dem ci groupe WhatsApp bi ñu koy partagé foo ko fekkee ne xutba yi wolof lay doon ndax moom la nit ñi xam moo tax moom la ñuy partagé xam ne mosuma seetlu koo xam ne ci arabe yi kese la xutba ñu yëko di ko partagé ku ne di ko ndax nit ñi duñ ko soxla ndax xamuñu ko miinuñu ko waaye message bi nga xam ne kay mi ngi koy jàllale ca làkk wañ dégg naka alxuraan waxee woon wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi su ko defee li yubayyina lahum alxuraan nee na su may tànn ab yonent di ko yónni ci aw nit damay fexe ba ñu bokk làkk damay fexe ba muy wax ak ñoom ci làkk wa ñu dégg ñoom kon képp ku taxaw di wax war ngaa wax ak nit ñi loo xam ne ñoom danañ ko dégg waaye yaa ngi jàkkaaroog nit ñi naan ayyuha naas yéen nit ñi ixwatal iman yéen mbokk yi ma bokkal pas-pas ayyuhal muslimoon yéen sama mbokki jullit ñi na ngeen wattandiku nangam te xam ne nangam kat lii la ci yonent bi wax alxuraan nee na ku defut lii yonent bi nangam nga def ba àggal ñu laaj waa jàkka ji waaw li sëñ bi doon xam ngeen ko ñu ne déedéet kon wax jooju wax dëgg yàlla ngir mu àgg lu xaw a jafe lay doon kon kii xutba kay dafa bëgg nit ñi dégg ko loolu objectif am la bu amul rek message ba jàllut waaye loolu bëgg na ko wala boog war na koo bëgg kon man Alioune Badara Ndiaye gis-gis boobu laa ci am amul dara luy wane ne xutba ci weneen làkk baaxut am na ay worom xam-xam yu bari yoo xam ne nee nañ loolu moo jaadu sax donte xutba ci arab baax na dagan na yonent bi biñ ciy tudd yonent bi yoonam néew ci ndax moom lam dégg nàmp ko aw nitam dégg ko loolu la waxee ak ñoom yow kay yaa ñëw fekk li nga nàmp dégg ko ñi nga jàkkaar lool
dégg ko nga bàyyi ko fa di wax yonent bi kay loolu la defut yow da ngaa wut ak yonent bi. yonent bi moom day wax loo xam ne daa mbooloo mi liñ dégg mu di ko wax ak ñoom yow nga fekk mbooloo ngay wax ak ñoom ci luñ déggut. moo tax ñu bare bari ñenn ñi dañuy def xutba wolof keese ñaari xutba yépp ñenn ñi dañuy def ci arab bu ñoppeel tënk ko ci wolof ñaari yépp baax na. ñenn ñi di xutba ci arab yi kese ba tey baax na amuñ ci benn jafe-jafe waaye nag nit bu fekkee ne sam njàng ñuragut war ngaa wattandiku di dogu ci yenn masala yi ñëw di ci attaqué yu metti yi mel na yow lii ngay wax nii te buñ la laajoon ne la ana indi benn xadis wala benn aaya bu wax ne lii ngay wax noonu la doo ko indi da ngay indi ay taawilaat waaw boo ko seetloo nangam kon boo cay wax war nga jox man de nii laa ko gisee nga may keneen mu am ci beneen gis-gis nii ma ci leeral la nii man nii keneen mën naa ñëw indi ci beneen gis-gis waaye nag mu tegu ci xam-xam tegu ci ak maandu xam ne bii baax na am na ay borom xam-xam yu kenn mënta weddi nee nañ bee baax na waaye man de bii moo ma gën a doy nga sukkandiku booba di ko def. allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. أيها المتابعين الكرام، تستمعون الآن إلى قناتكم المفضلة الصوفية TV، فلتستمعوا بانتباه من فضلكم، والسلام عليكم. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu dee laaj bi nag mbokk mi koy laaj daay sàkk borom xam-xam yi defal ko ay leeral tàqatle ko ci yoon wi mu ci war a jaar ba bañ cee dugg ci lu aram. kii daf ko lebalub xaalis bëgg ca bénéfice ci misaal mu lebal ko fukki junni bëgg ca fukki junni ak ñaar mu ne ko man dey mënuma la jox fukki junni ak ñaar waaye buñ àggee ci nawet bi jeex danaa la mën a jox dugub wala dinaa la mën a jox gerte waaye ñoom ñaar nag dañoo leerul lam koy jox ci liñ juboo daal liñ bëgg a juboo sax laay wax kon mooy buñ àggee ci gerte ñor wala dugub ñor marché yi lu fa am rek maam lu nit ñi di jënde gerte wala li ñuy jënde dugub rek dana ko ci jox wóolóoru lu tollu fukki junni ak ñaar. ci misaal bu fekkoon ne dañoo dem ci marché yi fekk marché yi di jaay 325 dana ko jox ci ay kilo ca dugub ja wala ca gerte ga lu tolloog fukki junni ak ñaar ci dugub la koy jox nag joxaat rek ko xaalis muy laaj jëflante woowu noonu dana dagan wala daganut wala bu dee daganut nag wan yoon la war a jaar woo xam ne wu leer lay doon ba fexe ba moom mii mu mën a jot ci xaalis biñ koy lebal waaye kee di leble itam mën a jot ca dugub joojee wala gerte googee te bénéfice ba nga xamante ni moom la ca bëgg a teg muy ñaari junni ca fukki junni ci misaal mu am ko ca moom aji leble ji. bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw bu dee laaju sëriñ bi day seen jëflante bi moom baaxut jëflante bu njëkk bi baaxut bu mujj bi ci niñ ko tërale baaxut. bu dee bu njëkk bi moom li tax baaxut moom leer na naññi te moo di lebal nit xaalis mu fay la ngeen sartante ne ko boo may fay da nga ciy yokk nangam ma lebal la fukki junni boo may fay ma fukki junni ak ñaar boobu moom xamees na ko loolu moom dafa araam riba ju leer naññi la. bu ñaareel bi li tax baaxut mooy ak lënt bépp jëflante boo xam ne dafa am ak lënt gu ca am boo xam ne ba ñuy fas jëflante ba rek dafa am ak lënt gu ca dox loolu su boobaa day yàq jëflante ba te moo di kaay ma jox la fukki junni ci sartu bu gerte ñoree nga jox ma nangami kilo ci gerte wala nangami saako ci gerte waaye su boobaa rek njëgg ma koy joxe faaw dañuy xaar ba booba ñu xool marché yi lu fa xew loolu ak lënt ñi bëgg nañoo fas contrat bi ak lënt daan nay am fasaa sax loolu moo deesu ko nangu kon jëflante bu njëkk bi baaxut jëflante bu ñaareel bi baaxut ndax sart boobu ñu ci dugal nga xam dañoo bëgg a fas contrat bi te xamaguñ ci lan lañ koy fas xamaguñ ko kii joxe xam nañ li muy joxe waa ji koy fay
xam nañ sax matière bi mu koy fayee waaye nag ci qualité beeg njëg gi ñoom xamaguñu ko dafa lënt nga ne kon bu ñuy dox waa ji dana ko lebal fukki junni ba noppi lim ko nar a fay ak ci gën njëg lañ koy xaymaa sax loolu ba léegi leeragut kon loolu ñaari jëflante benn baaxu ci léegi ñëw ci ñaareel laaj bi mu laaj mu ne kon naka lañ mën a def ba mu baax naka lañ mën a def moom ba mu baax lu yomb yomb la mooy daal moom bu ne ko lebal ma fukki junni man buñ demee ba gerte ñor dinaa la jox nangam ci gerte jeex na foofu rek lay yem waaye buñ jéem a lijjanti gerte ga ay ñaata lay jar ak yooyu nag lebal ma fukki junni incha allah bu gerte ñoree dinaa la jox nangami kilo gerte wala bu gerte ñoree dinaa la jox nangami saakoy gerte jeex na bu dee dugub la même chose kon daal loolu moom moo dagan kon mën ngaa leb xaalis ngeen waxaale ne bu ma lay fay dinaa la fay nangam ci nangam ci dugub bu neexee waaja nag mu këlkin ko mu daal di xayma ne dugub de xam naa ne bu yombee ba yomb bu seeree ba bu yombee ba yomb xam naa ne ay kilo fanweer lay jar ci misaal kilo fanweer lay jar su ko defee moom mu daal di këlkin rek kilo fanweer ñaata saako la war a doon këlkin ko su ko defee heure bu demee ba jot dugubam bu dee day jaay bu dee lu muy def waaye daal mën na ko fay dugub nañ waxante ci nañ déggoo ci nangam ci dugub waaw ñetti saako yu 50 kilo ci dugub wala ñeenti saako yu 50 kilo ci dugub wala nangam ci gerte fukki saako yu gerte nga xam ne kon waa ji jox na ko 50 000 lim ko nar a fay mooy fukki saako yu gerte yoo xam ne saako bu nekk 50 kilo lay doon jeex na waa ji nag gerte lan lay jar ak lan lay jar ci marché ak loolu moom beneen domaine la waaye daal yëkkati naa daal gerte jox la lañ waxante woon ci gerte jox naa la ko foofu la contrat bi yam waaye buñ jéem a lijjanti nag dañuy xayma ci gerte yi xayma ko nag déedéet xaalis la ko lebal mu fay ko ci nangam ci gerte kon daal loolu mooy jëflante bu baax mooy lebal ma fukki junni bu ma bayee ba mbay mi daanu ba mbay mi jeex incha allah dinaa la jox juróomi saakoy gerte yoo xam ne saako bu rek danañ ko peese ba mu nekk 50 kilos wala 30 kilos wala nangam waaye loolu bu ko arrangé wu mu ne ko déedéet li nga may jox kay mooy fukki saakoy gerte yoo xam ne nangam lay doon buñ déggoo ci loola jeex na buñ demee ba nawet bi jeex na ko jox loola ci gerte waaye am maa nag bu ñu àggee ci booba dañuy dem ci marché bi xool lu muy jar su boobaa loolu lañ koy natte kon day mel ne ñi ngi jëflante ci ak ñàkk xam wallahu aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullah Saabit mu ngi jaare ñëpp Sëriñ Aliou Badara Ndiaye la al alimul allaam macha allah si tontu question bi ñu ci amoon aussi ak subahat ndax jëmmi lebal ma 50 000 bu gerte ñoree macha allah après ma jox la nangami kilo daf ma la li nga ne mooy subahat gi si nekk mooy xamagut ni gerte lu muy jar moo tax du baax may laajte aussi comme ni nga tonte jox ma 50 000 gerte ñoree ma jox nangami saako est-ce que loolu aussi tamit du subahat ndax est-ce que automatiquement waa ji day am gerte nawet moom suñu borom moo ko yor dafa mal ne waa ji mën naa am bañ a am lu toll noonu naka la ñuy dawee subahat bi tamit di ñëw subahat bi di ko nangu daal waaw fekkee amul lu ma si mën a leeral jërëjëf. waaleykum salaam waaw sëriñ bi xam naa da ngay jaawale subuha ak loo xam ne dogalu yàlla la daa am loo xam ne nit ñi dañoo xam ne lii wóorut xam nga jox ma rek duñ dee ba nawet doo ñu dugg ci marché bi naan nangam lu muy jar loolu dafa nekk lu xaw a lënt bokkut ak dogalu yàlla ci misaal waa ji war na laa jox fukki saakoy gerte mu bay ba yàgg mbay ma lakk loolu dogalu yàlla la wala nawet bi nanguwut amul gerte kooku dañuy xam ne kii kat liñ baaxoo xam kat mooy baykat moom bu bayee ñaar dana ci jëlee dara bu yàlla dogalee jëlewu ci dara nag loolu xëy na dogal baa ñëw su boobaa nag kon nga delloo ko 50 000 am kooku mu amul benn subaxa bu ci nekk moo tax boo demee ci téere fiqi dañuy jàngal buntub salam téere fiqi yëpp dañuy ubbi buntub salam te salam yonent bi ci boppam moo ko jàngale kon même buñ jàppoon ne lii kat ak lënt am na ci wala nangam sax diine moom nangu na ko loolu fa la mooy mbir ma yonent bi yëpp moo ko jàngale naka noonu commande mbir waaw ngay commande dara waa ji di indi ay téléphone wala indi ay nangam nga commande ja nga ñëw commande xam nga li nga commande mën naa am yëf yi lakk wala bato bi kii wala lu ne xaj na ci mais noonu waaye teewu rek loolu nanga loolu bokkut ak lënt ak loo xam ne moom xam nañ ne lii moo baaxoo am waaye yàlla ñëw ak dogalam safaan ba am loolu bokkut ak lënt moom mooy di dox ci lu leerul ki koy jëflanteel danga naan ko rek naa la jox nangam ci dugub ñu xam loola su boobaa nag yow boo jotee su ko loo mën a jaayee waaye nag naan ko
ngeen waxtaan ba juboo te li ngeen juboo mooy lan mooy buñu demee ba àgg ca dañ dugg ci marché bi di xool lu gaa yi jaayee loolu mën naa andi ak lënt gaa yi mën nañu jaay lii jaayee lee jaayee lee su ko defee nag boo ne ko lii la gaa yi jaay mun la déedéet man gaa yi nangam laa dégg ñuy wax boo ko yóbboo ci marché bi ñooñu ne koy dugub 200 lay jar mu yóbbu la ci beneen marché bu muy jar fanweer su ko defee nag muy indi ay jafe-jafe yoo xam ne mënoon naa ñàkk kon lënt ak dogalub yàlla loolu dañoo bokkut dogalu yàlla moom leneen la lu bokkut ak lënt nag mooy di dox ci loo xam ne leerul nga ne mënoon ngeen koo leeral ba mu gën a leer waaye yéen ko fa bàyyi dugg ci lu lëndëm bokkut ak nag loo xam ne dogalu yàlla la xëy na li ngeen wax tey bu yàlla dogalee mu jox la 50 000 amoo gerte yow sa jëm bopp benn nga dem jënd gerte gi ngeen waxoon jox ko wala boog nga delloo ko 50 000 yi mu la joxoon loolu su ko dee problème bi réglé woon amul benn problème